bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii si Al Amal TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan sama kàddu gi fekk leen si jàmm te def yàlla defal ñu tawfiq te defal leen ko jéggal ñu suñu bàkkaar te jéggal leen ko coupe du monde bii ñu nekk te suñum réew di Sénégal bokk ci ab jullit am na taxawaay bu am solo boo xam ne war na ko seet taxaw waaye war nañ koo yee fëgg boppam mu bàyyi xel football ak bu mën a doon mënta romb fo football yëpp fo la coupe d'Afrique baak coupe du monde baak championnat naag yeeg yëpp fo dong la ab jullit nag indiwuñ ko fii ci àdduna bi ngir muy fo ñaari façon la dafa am fo boo xam ne mën na laa jural tuyaaba waaye fo yu bari bàkkaar dong nga ci mën a jële dafa am nag ñaari angle yu ma bëgg a bàyyiloo xel sama bopp di ko bàyyiloo xel jullit ñi mooy njabarkat yi ak seeni coow ci yu mel nii bu amee xam ngeen ne Sénégal da doon football démb avant démb njabarkat yu bari génn nañu ñu tuddee leen ay sëriñ dékk leen ay micro ñuy reete di fen laa ko mën a tuddee di wax loo xam ne dalay wóor li ngay wax xamoo ci dara rawatina nag li ngay wax bi mbir mi ñëwee mu wuuteeg li nga xam ne moom la ñëpp wax man seetaan naa ci ay vidéo yu bari ànd ak ne ñoom ñëpp bu ñu waxoon dëgg ne Sénégal dañ koy dóor nangam ci ay bii mu dëppoog li am loolu ba tey fen lay tudd ndax wax ci kumpa ab jullit du ko def wax loo xam ne xamoo ci dara ab jullit du ko def wala taqfu ma laysa laka bihi ilm te lii ñëw suba yàlla rek a ko xam lii ñëw suba lii ñëw ginnaaw suba suñu borom subhanahu wa taala moom dong moo ko xam te li ma xaw a jaaxal ci nit ñi at mu jot wala bés bu nekk ñooñu wax loo xam ne amut waaye bu ëllëgee nit ñi dékkaat leen micro di leen laaj loolu man jaaxal na ma trop ci ñi koy def ñaareel bi coupe du monde bi am na match yoo xam ne dafay dajeek heure julli moo xam timis moo xam yeneen waxtu ñu bari ci ñi koy seetaan dañuy sàggan lool seeni farata di leen rëcc ñiy dem jàkka ja sax léeg-léeg bu ñu fekkee kàbbar gu njëkk ga waaye bari na ci ñoo xam ne duñ ko jullee ci jàkka ja ndax coupe du monde bi bokki jullit yi farata day paase te bu fekkee da ngay jaamu sa borom subhanahu wa taala du yow nu la neex nga koy jaamoo yàlla moo naan la jaamoo ma nii jaamoo ma ci waxtu wi jaamoo ma ci nangam joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko tënk jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malheureusement nag ñun moom suñu jaamu yàlla comme que jànguñu comme que xamuñu dañuy tëñaxi rek kon tëñaxi kooku war na ci kenn ku nekk ci ñun mu bàyyi xel bis bi nga xamee ne ci ngay dajek sa borom subhanahu wa taala mu war a càmbar say jaamu yàlla yi nga nekkee woon fii ci àdduna
te yàlla daf ñoo digal ne wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin na nga sax ci jaamu yàlla ba keroog faatu di ñëw. kon maa ngi fàttali sama bopp di fàttali mbokki jullit yi ñu gën a bàyyi xel si këppatal yi nga xam ne seytaane daf ñuy këppatal si jamono yu mel nii moo xam ñun suñu bopp moo xam suñu njaboot ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax bu waxtu julli desee fukki minute ku doon seetaan match fayal télé ba waxal sa njaboot ñu fay télé ba julli ba noppi bu ñuy continuer ñu continuer waat bu far ñëwee ñu fayati ba keroog lañ doon seetaan mu jeex. lii de moo gën a dal xel waaye moo gën a ànd ak lislaam ak liimaan. maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.